jërë ngeen jëf mbokki Buzz Total TV yéen ñi ñuy topp saa su ne waaye leen tey abonné partagé like vidéo bi baax a baax mbirum Ousmane Sonko mu mel na nag fële ci assemblée nationale démb nag doon na fa lëmbe torop mbirum Ousmane Sonko kii di Guy Marius Sagna ñëw na saak moom kàddu yu yaatu moom nag muy xamle ne lii di parti Pastef bu fekkete ne na tasaare nan ko loolu tamit xanaa rek mooy ñu dem dindi ko ci xoolu askan wi moom Guy Marius Sagna loolu la xamle di wax na rek le vrai li nga xamante ne si ne moo di prison Ousmane Sonko mooy daal ñu tëj ko ci biir xol yi nit ñi loolu rek mooy vrai li nga xamante ne si ne moo di prison kii di président Ousmane Sonko moom nag ma ngay gëm na rek lii di 5e président daal du dul kenn ku dul ki xam ne moo di président Ousmane Sonko te moom nag mooy wuutu ki nga xamante ne si ne moom moo di président Macky Sall kàddu yooyu moom la doon xamle avant ñuy yóbbu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci prison bi Sonko 2024 kenn du ko tee nekk candidat moom la Guy Marius Sagna gëmoon te ba tey moom la gëm ne jamono ji ban ko yóbba ci li nga xam ne moom moo di prison bi moom Guy Marius Sagna muy xam la ne rek kenn mënta tee nekk ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko candidat 2024 te mooy remplacer ki nga xam ne président Macky Sall moom la Guy Marius Sagna xamle lenn rek la fa xamle rek moo di kii di président Ousmane Sonko lenn rek mooy tax ñu mës ka tëj mooy rek ñu tëj ko ci xolu askan wi ndaxte nag moom jàpp na ne askan wi daal lii di Pastef ak Ousmane Sonko ñooy tëf-tëfi ci seen xol moom Guy Marius Sagna loolu la xamle fa di fa xamle rek di jeexal ay waxam naan ne kii di président Ousmane Sonko moo doon 5e président fii ci Sénégal waaye lay tey abonné di partager day like vidéo yi baax a baax dina topp saa su ne